baax question moom vraiment dina neex a tontu combat man ndam rek laa ci gis bëri gisuma ñu ne lu gagné rek. ok dernière question bi mooy dañu remarqué combat bi mujj jël amu ci muy Boy Niang di Bombardier dam mu def si am est-ce que combat bi Eumeu Sène pare na pour jeexal ko ci 5 minutes parce que dañ ne combat bu yàggee amul ci sens lan nga ci tontu jërëjëf. nañ bëre 2 jours maag moom combat yi moom pare nañ pour bëre moom ñaari fan. waaw loolu moom mu ngi dégg naa ko mu naan ay tas ngeen mu ay laaj ndox loolu nañ ci noppalu boobu waaw nañ ci xelam dal bu baax incha allah jërëjëf ma ñëw jërëjëf mbokk yi ñu ngi nuyu ñi teew ci salle bi yëpp nuyu maa ngi nga xam ne ñoo fi teew su ma nee Père Bourkhane rek ak Père Pala Malick Thiandoum maa ngi leen di nuyu. Eumeu Sène maam ñaari question yu jëm ci yow ñu ngi ñu la toog a ñëpp lan jàng ak ñëpp Pape Boy. question bi njëkk bi nag mooy ndax mën na loo gis Eumeu Sène 2005 keroog bi ngay tànn Soleil Top mën na xeex ba tuddee ko Olympique keroog bi nga jëlee Soleil Top ñëpp dañ ne Eumeu Sène day xaaru nga daan ko avec la manière et si dem ba maat ñu gis nañ apprécié combat ndax mën na loo xaar Eumeu Sène boobu 2005 ci combat le 12 bii moo toog dafa doon ñëw ci benn waaw incha allah Eumeu Sène moom xam nga yaakaar naa ni nii laa gën a pare sax yooyu combat lay wax waaw incha allah di nga gis Eumeu Sène contre Gris Bordeaux waxuma la bu Soleil Top contre Gris Bordeaux incha allah. jërëjëf sama beneen question bi mooy ku ne gis Pikine ni mu jógee dimanche loolu est-ce que du diis ci yow ci bis bi nga war ko bëre waale ndax ku ne xam ne ni Pikine dimanche képp kuy Pikine waa nelawoo mbaa boo ñëwee tam neeroo ndax loolu tam soo ko bëre waale tam nekkul li diis ci yow ak ñi nga amee jom ak danga bañ a gàcce jërëjëf. non amul benn pression bu muy def ci man parce que xale yi maa leen war a yoon bi waaw ñam naa victoire ñam defet ndogu dana mi ci làmb xam naa lu muy saf kon man bés pour ma dépassé bés pour ma en tout cas daal pare nañ ñëpp te wàññi ñëpp mën a xamee staff ok maa ngi nuyu nag sergent Bassirou bu baax waaw nekk suma doomu day nekk suma gars lépp lu mu bokk ci xam nga fu ma bigiroo mu naan ko garab sergent Bassirou maa ngi nuyu parce que ñu armé yëpp ñu ngi maa ngay jaaree ci yow ayca jërë ngeen jëf maa ngi nuyu assistant yi di nuyu suñu papa yi bu lim dafay nuyu Eumeu Sène maa ngi lay nuyu di la ziar sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Tapha combat bi nekk combat jàmm combat bu àgg bi yëpp ndax dañ doon wax ni que poids lourd dañ leen bëri seen biir nga ñëw tànnal Tapha ay loxo ngeen war a bëri moom mu ne waa Bawol dañ ko yóbbu pour mu ñëw jël si li nga xamante ne mooy ci poids de mais pour ñu jël ci poids de rek comme mu croisé ak yow est-ce que di ko may noonu pour mu am buntu ci yow maanaam si ay waxam dafa mel ni yow la bëgg a jàngee nii est-ce que yow di ko may noonu merci beaucoup. Alors, s'il vous plaît, parité oblige bu pël bu rafet pare Eumeu nga tontu te ñu libéré parce que l'essentiel a été dit Eumeu mënul wax lu mu woon non supporter du laaj tey conférence de presse non Bawol boobu mu nekk gënu ma faa dëkk di ko may bokk Bawol Bawol moom ñëpp Bawol ñëpp ñëpp nga bokk voilà. nga xam ne dama séeréer ñaar dama séeréer loolu moom waa Bawol non loolu moom wax bi yàqu la doole yooyu moom fii amu fi yoon amu fi waaw yoon bu muy jaaree mu dafeewul waaye ndaw rek incha allah ñaan yàlla si mbooloo ñu taw. waa lu ma def nag vraiment maa ngi nuyu ku ci mel ni Abdou Karim Sall jàpp na ko bu baax maa ngi nuyu Modou Gueye président AS Pikine moom vraiment tam aussi jàpp nañu ko bu baax Khady Traza jàpp nañu ko bu baax Isaaxa yónnee na délégation bu mag Isaaxa tamit vraiment kontaan nañu ci moom Cheikh Tidiane Thiam kontaan nañu ci moom bu baax Ablaye Timbo maire de la ville tamit aussi gis nañ taxawaay ci combat bi Cheikh Tidiane Thiam yónnee na délégation tamit aussi
Issa Diop yónnee na délégation ñu ngi tamit aussi ministre des sports bi Lat Diop waaw ñu ngi koy ñaan tamit aussi que champion d'Afrique yëpp champion du monde du Sénégal Ibrahima Diop Kajoor ñu ngi koy nuyu bu baax suma xarit waaw jàpp nañu combat baax Modou Khoule tamit aussi vraiment ñu ngi koy ci sant bu baax a baax gis nañu taxawaayu combat bi Abdoulaye Timbo tamit aussi gis nañu taxawaay bu baax a baax Thierno Ndom Ba tamit aussi vraiment ñu koy woo ci combat bi gis nañ taxawaay bi tamit aussi bu baax a baax Amadou Diarra tamit aussi vraiment kontaan nañ ci moom bu baax ok Waly Cissé tamit vraiment gis nañ taxawaay ci combat bi waaw di nuyu tamit aussi vraiment nu mu koy waxee rek waa Ndayane maa ngi nuyu bu baax kontaan naa si bu baax a baax waaw gis naa seen taxawaay ci combat bi. Ousmane Fall mooy borom saal bi maa ngi nuyu Ousmane Fall bu baax a baax Cheikh Ndoye kontaan nañ yow bu baax Mor Talla Tafa Seck ak yow boobu jaajëf Tafa Seck ok xam nga ñu jox ko sa waay mu sant ñaari kam ci li nga jëm dimanche yàlla na ci yàlla may ndam ci barke Sëñ Abdou Karim. waaw lu may waxaat rek mooy que Ama champion la mbër ñàkkoo dara man sama sa grand frère maa ngi seen ginnaaw tey suba ak ginnaaw suba waaw yaa am ñu ngi nuyu bu baax di nuyu nag sama mbokku joolaay bu baax a baax di nuyu sama mbokku séeréer yi sama côté papa ci côté joolaay maa ngi nuyu suma waa kër yaay bu baax a baax di nuyu waa Mbaaw tamit vraiment gis naa ñu leen jàppale lébu yëpp waaw di nuyu dem aussi waa jàpp bu baax waa Pikine ma koy waxaat seen doom la village bi doon yaroo bi maa ngi dimanche incha allah yàlla yàlla suñu borom defal ndam ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñaanal ñu ci joŋante bi ñëpp dimanche yàlla suñu borom may ñu ndam merci gars yi